ku wér. képp Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki waa àdduna, maa ngi nuyu ñëpp ay di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko nuyu bu baax te di ko sant. di nuyu it Serigne Cheikh Saliou Mbacké moom mii suñu bunt fa moom, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. kaddu yi day kaddu ndongo, kaddu taalibe goo xam ni amul lu dul Serigne Touba te it bëggul lu dul Serigne Touba te it lu dul Serigne Touba it yitteelu ko. kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub ci sama diggante ak xalif général des Mourides muy sëñ Mountakha Bachirou Mbacké, di tuubal di ci lu ma xam ak lu ma xamul, di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ni kat ak matadi doomu aadama la. maa ngi ko ciy tuubal bu baax, di ko jéggalu, wax ne man day ci ndigal rek laa aju. moom day li ma ko wax rek day sëriñ ci ñun ndax moo fi toogal Serigne Touba, day woy jurit ci ñun. lépp loo xam ne doxin la wala waxin bu dëppoowul ak li muy digle mbaa la muy tere, moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi, waaye di ci tuubal it mbooleem yoonu murit. moom daal maa ngi tuub maa ngi jéggalu te di ko seereel Serigne Touba ne tuub naa lépp loo xam ne lu ko naqari ndax yitte bi day du def lenn lu ko naqari. maa ngi wax ak nag sama mbokkum taalibe yi nga xam ne maay seenu jëwrin, di leen wax ni moom day li xalifa bëgg rek, moom de lu mu nañu moom la bëgg mbaa lu mu nañu moom la bëggul, ci loolu lañu fas yéene ne tuubal ko te déglu ndigalam te dégg it li nga xam ne mooy ay tareem ñu moytu ko, la nga xam ne mooy ay ndigalam di bëgg-bëggam ñu soobu ca. maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.